salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu leen ziar. alors nooy toppatoo sa borom kër pour mën a doon asam mën ko moom dinañ ci waxtaan léegi nii lay doon yow mi ñuy dogg rejoindre bul fàtte abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ñuy dugal ñu ñëw rek ci waxtaanu bis bi. ay manquement souvent maîtresse yi force boobu la ñuy am ci kaw ñi nekk ci biir néegu sëy yi ndax souvent avant ñuy doon maîtresse wala ci biir nekk maîtresse bi ñu nekk maîtresse souvent ñooy doon seen confidentu copain yi lépp lu leen metti au fait dañ koy xam lépp luy manquement ci biir néegu sëy yi dañ koy xam te ku ci muus dangay rebondir foofu manquement yooyu même bu doon nekkul ci yow sax dangay fexe mu nekk ci yow nga mën di satisfaire ki nga nekk. Donc force boobu maîtresse yi am la femme dans son ménage war na ko mën a am moo tax il faut être une maîtresse yow li nga mën jëfe ko ba mu mat mais li nga xamante ni tëli nga ko muy say manquement bul rëy bu jaree waxtaan ak sa borom kër pour nga mën a xam lan moo des ci sa nekkin ci biir néegu sëy bi laaj ko fi nga xamee sa manquement nga mën di laajte di gëstu pour mën a set combler boobu vide wala boobu manquement balaa mu koy wuti feneen ci biti nga doon saay-saay aussi comme maîtresse man je cautionne pas maîtresse yi nga xam ne dañuy amal rapport sexuel wala di amal di téye seeni copain ci kaw lal bi parce que souvent buñ déggee caay-caay bi foofu lañ koy interpeller mais mën nga doon saay-saay ci lan xam ni ngay exciter góor ki nga nekkal xam noo koy bégalee ba moom mu yëg boppam te doo leen dépasser les limites xam nañ ko ci fóonante ci màccal ko lépp loo xam ne xam nga ni bëgg-bëggam la au fait nga di ko bégal côté boobu te doo leen franchir les barrières côté boobu laay gën di cautionner mooy comme maîtresse waaye surtout ngeen baal ma audio bi du gudd na nga mën a déglu ki nga nekkal mën a xam lan moo ko metti lan mooy problème am lan mooy soxlaam mën di ko amal benn assistance di ko déglu dafay am solo ci ku góor mu am ku koy déglu damay permettre ma rebondir ci côté yaay bi être une mère muy suite logique parce que doom ak yaay relation yërmande bi ci am affection bi ci am parce que ci xaleel ki nga xamante ne xale la fépp fu mu amee lu ko metti bu jooyee yaayam lay daw ay yaay ji tamit day fexe di dab bànneexam lépp lu mu soxla su dee mën na nekk di ko satisfaire am yërmande lool nag ci moom nit ki bu demee ba doon mag du mënul continuer lool rawatina mu nekk kilifa nekk ak famille wala ay frère ak i sœur du mën a continuer donc ki ko mën a permettre mu dund lool continuellement c'est sa femme donc foofu laay gisee rek la relation être une femme c'est être une mère et dernière position nekk une femme mooy nekk soxna parce que jàpp naa ne mooy sa soxna wala sa borom kër da ngeen di partager des choses intimes yoo xam ne sax du ko partager ak yaayam du ko partager ak benn mbindeef donc de lépp loo xamante ne da koy nëbb ci biti muy moom physique am lu muy nëbb intime partie intime ak lépp yow yaa ko gis donc yow mi nga xamante ne da ngeen partager les choses intimes yooyu les choses profondes yooyu war nga jouer à ce que mu am confiance am xel mu dal am kóolute ba lépp loo xamante ne da ciy dugg lépp loo xamante ne da ko war a partager rek nga doon la seule personne boo xamante ne fu mu tourné yow lay gis fu mu tourné yow lay mën a waxtaane yow lay ñeme sax partager au fait confiance boobu dafay am solo lool assistance soutien moral physique lépp donc jigéen dafa war a fees place am matale l'homme est naturellement infidèle fu mu mënti dem aussi du gis lu ko yéem du gis lu ko jaaxal loo xam ne bàyyi ko biir kër. waa saa wax nga lu am solo waaw nag jigéen moom waroo bàyyandiku bien vrai nga am doom wala nga ñàkk am doom takk nañ la rek nga bàyyandiku loolu moom doxul na góor ñi tam comme ni nga ko waxee ñoom moom naturellement dañoo infidèle te amuñu ngor boo fi bàyyandikoo ñu wëri sa moroom moo tax jigéen dafa war comme ni nga ko waxee fu mu toll rek di maintenir waa di jéem a maintenir toppatoo sa bopp ba ku la gis tamit xam ne yow mi yaa ngi toppatoo sa bopp sa jëkkër bu la toppatoo nga toppatoo sa bopp bu la toppatoo wul nga toppatoo sa bopp waaw ndax boo fi melee neen rek ñu ne la fi ñu ko dem seeti keneen te am na ñi nga xam tam mas nga ko wax ci sa benn vocal bala ñoo sol lu baax di dem xew bu ñu wàccee wala di liggéey bu ñu wàccee su mu ne ko ci buntu kër ga su nekkee seen kër di sol ay sagar wala des fois nga ne su ma nekkee sama biir kër duma maquillage ndax damay lakk su dee sama genre yi nga xam dañuy laal diw nga ne su ma laalee poudre beeg yooyu damay lakk
naa bàyyi noonu sama kanam mu niin mbat sooy génn nag defaru ba jekk ku la gis bëgg laa topp or que sa jëkkër bi ne ci kër gi nga war a bégal ba pare bala ngaa bégal keneen. soo nekkee sa kër daal defaral ba mu baax sol sa yére yu set waxuñu nag chaque jour nga sol lu bees ndax loolu kenn amu ko chaque jour nga sol lu bees mais yére yi nga am na set nga fóot sa yére ba mu set waaw sañ sa yu baax li nga am nit ku ne li nga am nga doyloo ko di solu ba baax defar sa kanam jàpp sa ñaambur man daal loolu laa gëm man say conseil daal maa ngi siy topp. c'est ta vie ndaxte jigéen danga war a matale 3 rôles yi d'abord il faut être une maîtresse ndax maîtresse lañ ko xamee mooy toppatoo góor di ko wax ju neex di ko dalal di neexal xolam daal waaw li tax góor di bàyyi këram di seeti leneen fexeel ba yow li muy seeti ci keneen mu fekk ko ci yow. Ensuite il faut être une mère ndax ku ne xam na yaay bët bi muy xoolee doom sa jëkkër tamit bul ne sama jëkkër la rek war na maa defal lii war na maa defal lii danga war a nekk yaayam tamit des fois nga di ko comprendre di ko dalal su amee problème nga xelal ko di veiller ci moom comme ku yow nga xam ne ku yor sa doom la nga di veiller ci moom di xool lu mu manqué di xool lu mu bëgg di xool lu ko neex waaw. Être une femme tamit mooy nga nekk une femme soumise matale boor yépp nag matale lal ba matale waañ ba uuf njaboot gi waaw man de noonu laa ko gisee. ndax nit buñ nee maîtresse rek nit ñi dañuy xalaat ne peut-être mu ngi ñëw di mooy ak yow yàlla wala dara or que c'est loin d'être là ndaxte góor mën nga ko téye te du question sexe a tax nga téye ko mais c'est que dalal bi nga koy dalal xelal bi nga koy xelal ak soutien bi nga koy apporter moom la amul këram moo tax mu ñëw ci yow. waaw te des fois nit dina ne sama jëkkër day doxaan yaa ngi ci lii yaa ngi def lii yaa ngi def lee fekk na kii bi daal xaw ma nu ma ko mën a waxee lim soxla dëgg la amul këram moo tax mu koy wuti ci mbedd bi moo tax góor danga ko war a dalal waaw être à son chevet di ko déglu su amee problème nga dalal ko franchement toog déglu ko conseiller ko na dara gënta neex sa jëkkër wala sa copain ne la man de su ma amee problème yow kese yaa ma si doy pour confier wu la loolu rek dafa sedd xol te loolu nag pour nga am ko il faut nga attentive di ko suy wax ak yow nga xam ne kii lim lay wax ñor na ko nga déglu ko jox ko ci aussi conseil bi gën waaw ndax jigéen tamit xelu jigéen soo ko doyloowee ndax dañ naan jigéen xelam dafa gàtt mais au contraire jigéen mën naa gis ci nga xam ne góor kilifa gu ne léegi nga mu ngi taxaw te du ko gis waaw loolu yàlla moo ñu ko cëralee moo tax daal jigéen danga war a nekk maîtresse comme ni nga ko waxee noonu toppatoo sa borom kër di ko déglu di ko bien vrai que takk na la ba nga xam ne du soxla leneen di ko tout le temps di ko séduire nga xam ne du namu dara ci biti lépp lu muy wari ci biti rek su ñëwee biir këram dina ko fi fekk. bu dee gan nga ci kër gi bul fàtte abonné wu bës cloche de notification bi ngir mën a teewlu yeneeni vidéo tey samedi nag dinañu joxe astuce du jour ni ñu koy defee dinañu partager yenn feem yenn astuce sunu mbokku jéeg ji seen samedi seen week-end mën a neex boo amee leneen loo bëgg ñu waxtaane ko aussi mën nga ko partager en commentaire mbaa nga yónnee ñu ko whatsapp ci 78 164 28 47 78 164 28 47